salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci Belgique fii ci Bruxelles église bi ci sunu ginnaaw ngeen gis nag fii la mbokki Baye Fall yi di sikkare guddi àjjuma gu jot muy alxames bu jot sunu mbokki nasaraan yi ñoom di ay taalibe ñoo ko ubbil ndeysaan Baye Fall yi kenn ci ñoom di koo xamante ne bii taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la ndeysaan tuub dugg ci lislaam waaye jaare ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall amoon pas-pasu nag ak yéene Baye Fall yi ñëw mu ubbil leen église bi ñu fi tudd yàlla di sikkar guddi àjjuma gu jot ñu dikkoon nag tey seen équipe Jazboul Mouride ngir gëstul leen loolu kon ñu ànd dugg ci biir. La ilaha Sawru Maam Sey Njaay la ilaha la ilaha la Sawru Maam Sey Njaay la ilaha la ilaha la mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax ñu ngi fii ci Bruxelles fii ci capitalu Belgique fii nag église la boo xamante ne bii mbokki Baye Fall yi fi nekk la ñenn ci sunu mbokk yi fi nekk rawatina suñu mbokk taalibe bi nga xamante ne bii day jàmbaar lool ndax mel na ni sax ci kaw loolu ci la duggee ci l'islam jaaree ko ci Serigne Abdoulaye Fall moom Serigne Khalifa Fall moom Serigne Mor Fall benn mu doon wasilaam waaye nag mu ñëwoon nag gis Baye Fall yi ñuy tudd yàlla di sikar waaye mel na ni nag saal bu ñu sikaree xawoon fee tumranke lool mu ñëw ubbi leen église bi ngir ñu fi sikar di tudd yàlla fii ci biir église bi fi la ñuy sikaree guddik àjjuma gu jot. Je vous explique que cette église a été construite au XIVe siècle, c'est-à-dire il y a plus de 600 ans, non pas par des hommes mais par des femmes qui au départ voyaient leur mari partir à Jérusalem pour combattre les musulmans. Donc, alors ces femmes, elles restaient toutes seules et donc elles devaient s'organiser, survivre, parce que celles qui n'avaient pas d'amis, de famille, ou alors un couvent, donc un endroit où elles pouvaient se retrouver entre femmes, se retrouvaient dans la campagne en train de mendier. Et donc elles se sont organisées, elles ont créé une communauté qui va d'abord être combattue par l'Église catholique par l'Église elle-même. Pendant 70 ans, elles vont être poursuivies, brûlées sur des bûchers, torturées. Et puis, il faudra attendre que 2 papes successivement écrivent des lettres qu'on appelle des bulles pour les protéger. Et donc, à partir de ce moment-là, elles vont pouvoir s'installer en dehors de la ville. Et ici, au départ, on était en dehors de la ville. Elles vont construire ensuite cette église et donc ça va leur permettre de créer une grande communauté et d'autres femmes de milieux plus riches vont venir ici s'installer parce qu'elles vont y trouver de la liberté, un endroit pour vivre et pour développer toutes leurs qualités, notamment dans les arts, dans l'économie. Il y en avait qui étaient boulangères, il y en avait qui travaillaient aussi le commerce. Elles faisaient du commerce avec les bateaux qui venaient d'Angleterre. Donc, elles avaient toute une série d'activités. Et donc, tout ça, toute cette vie-là va se développer jusqu'à la fin du 19e siècle. Donc, dans les années 1800. En 1833, la dernière béguine meurt. Et à ce moment-là, la communauté, donc disparaît et ça va devenir simplement une paroisse. Donc, un endroit où les chrétiens, hommes et femmes, venaient prier Dieu. Et puis jusqu'à 3-4 ans, à un moment donné, comme il y avait de moins en moins de chrétiens qui venaient ici, l'idée c'est de dire on va en faire un musée. Et puis alors les 2 communautés chrétiennes qui sont encore ici, on dit non, nous on voudrait faire pas un musée, mais un endroit où on peut accueillir tout le monde et où on peut rester en dialogue interreligieux, mais aussi un dialogue sur la base de la justice sociale et environnementale. Dans toutes les religions, il y a la même idée. Ne fais pas à l'autre ce que tu voudrais pas qu'on te fasse à toi. Ou fais à l'autre ce que tu voudrais bien qu'on te fasse à toi aussi. Ça, c'est aussi. Et on le retrouve en islam, on le retrouve chez les juifs, on le retrouve chez les chrétiens, on le retrouve chez les taoïstes, chez les bouddhistes. Voilà. Donc ça, c'est un peu l'idée, une église
universelle qui est ouverte aux grandes questions et aux grandes idées de ce monde actuellement. fii ngeen gis nii fii la Baye Fall di sikare chaque jeudi Samfal waaw ñoom ñu ñëw tijji bunt yi Baye Fall bii nii moo ko lijjanti moom ndeysaan moom it mu nekk ku baax ku am taalibe waaw bu mu duggee ci Baye Fall gi yàggut waaye daa mel ni yàgg na ndaxte def na ci loo xamante ni kat ñun ñi yëg nañ ko. Donc c'est avec bonheur que nous viendrons ici tous les jeudis pratiquer notre spiritualité ensemble. En fait, ce qu'il faut savoir, c'est que quand j'ai commencé à pratiquer le zikr, j'ai senti des grands changements et des grandes choses qui arrivaient. Et j'ai vraiment été touché par la sagesse des Baye Fall, la sagesse et la spiritualité. Je trouve que le monde est malade et il a besoin de sagesse. Et donc le fait qu'on puisse se réunir ensemble et aussi chanter ensemble le nom de Dieu, ça c'est très puissant parce que chanter c'est y mettre son cœur, c'est ouvrir son cœur et faire ça ensemble. On a peu d'occasions de chanter dans la vie de tous les jours et encore plus de chanter Dieu. Donc ça c'est vraiment quelque chose qui m'a vraiment motivé en me disant c'est important que les Baye Fall trouvent une place ou un lieu pour faire le zikr régulièrement. Et ici c'est très symbolique parce que comme on nous l'a expliqué, ici ça se veut un lieu de rencontre interreligieux, donc c'est très ouvert. Voilà. Et nous on a la chance de pouvoir être accueillis ici. waaw moom nee na ndeysaan li ko gën a yëg mooy maanaam même njëkkee gis Baye Fall yi yëg-yëg bi mu am mooy sagesse su Baye Fall yi maanaam yërmande bi Baye Fall yi dawal ak mbaax geeg yaru gi maanaam looloo ko njëkk a frappé ci Baye Fall yi bi mu duggee ba ci biir tamit yëg-yëg gi muy def di sikarandoog Baye Fall yi di yëgandoog ñoom ci kaw maanaam loolu moo waral maanaam tey maanaam nekkam ci biir Baye Fall maanaam moom da ciy yëg lu rëy loo xamante ni daanaka moom mënu ko expliquer sax waaw maanaam ndaxte yàlla jee demee noonu waaw mu ne comme niñ ko expliquer fii tamit milieu la boo xamante ni socioculturel la maanaam boo xoolee église bi ni ko waaj expliquer sànq biñ koy tabax ay jigéen a ko tabax te xeex lislaam a ko taxoon a jóg waaw maanaam yeneen église yi dañ doon xeex l'islam tey ñu dem tey ba taxaw fi di tudd turu yàlla mu jaaree ci jëmmam ji nii kon loolu tamit mbégte gu rëy la. Qu'on est là tous les jeudis et en parler un maximum et structurer la communauté autour de cet événement qui a lieu toutes les semaines. C'est important de savoir que ça existe. C'est que le début, mais maintenant voilà, il s'agit de dire aux gens qu'on a la chance de pouvoir faire un zikr ici, qu'on a accueilli de manière exceptionnelle dans une église. C'est très symbolique et très important pour la communauté. Et donc avec ce symbole très fort, le zikr prend toute son ampleur et voilà, il est appelé à fédérer au-delà de lui-même aussi. Donc moi je fais non seulement de la publicité, j'en parle autour de moi, autour des Baye Fall que je connais, mais j'en parle aussi de manière plus large pour fédérer parce que j'aimerais pouvoir partager le zikr à beaucoup de personnes. waaw ndeysaan moom mi ngi naan mi ngi soññaat Baye Fall yi ci ñu gën a taxawaay ci seen taxawaay gën a dëgër gën a am passif ndaxte maanaam li dafa symbolique moom mi ngi ciy jéem a wax ci wàllam Baye Fall yi mu ko xam yëpp yi nekk ci dëkk bi Bruxelles ak Anvers ak fépp pour chaque jeudi gars yi di ñëw di sikar ndaxte maanaam dafa symbolique te turu yàlla la waaw moom daal nee na mi ngi ci woo ñëpp waaw tarkaal macha allah. ok jërëjëf mbokk yi kon daal fii ngeen gis ñu taxaw mooy église bi nga xamante ne bii bokk na ci église yi gën a mag fii ci Bruxelles ci capitalu Belgique mbokk taalibe bii nag di bokk ci doomu réew mi waaye di Baye Fall amoon pas-pasu nag dox ko ngir ñu ubbi église bi di fi tudd yàlla di fi sikkar Baye Fall yi nekk fii yëpp fi la ñu daje guddi àjjuma gu jot ci kanam tuuti ñu tàmbali turu yàlla wi kon daal jàppale na lii lañ ñëwoon di leen ko dox si fii ci Bruxelles ci Belgique di ci santaat sunu borom bu baax a baax waaye santaat sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina la mu waxoon rek ne dëgg taalibe Sëñ Bamba bu ñëw dégg wolof waaye ku gis jëmm ji gis ne kon rëy la def ndax église bu gën a rëy ci digg Belgique mu ñëw ubbil ko Baye Fall yi ngir ñu fay sikkar turu yàlla wi kon noo ngi sant bu baax a baax tey ñaan yàlla lépp luñ fi tudd yàlla sama borom nangul nu ko ci barke maam Cheikh